mbokk yi baaxoo di seetaan Sekhawgui TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal baax a baax mbokk yi tey nag ñi ngi fi nga xamante ni moom moo di Ndangaan Samb plutôt ñëw naka fa seene waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci wàllu géej gi di daan seen doole ci tefes gi nga xamante ne moom moo nekk en France ci hôtel yi di liggéey ak tubaab yi ñoom kenn ci ñoom nag la ñu tànn tey daf ak moom tour ci biir ndox mi fa seene waxtaan ak moom ci seen liggéey naka lay doxee sëñ bi maa ngi lay nuyu di la jaajëfal ak di la bàyyi ak mbokk yi lay seetaan ci Sekhawgui TV bëggoon nañoo xam tur bi ginnaaw bu ñu xamee tur ba pare tey ci ban système ngeen di liggéey ak tubaab yi. waaw Sékou Thior laa tudd quoi waaw maa ngi dëkk Ndangaan Samb ci ili laa dëkk quoi Moundé waaw foofu laa dëkk di liggéey fii Ndangaan ay 35 ans maa ngi Ndangaan di liggéey affaire tourisme waaw affaire tourisme laay liggéey yàgg naa ci léegi ni ñuy liggéeyee comme suñu tubaab yi hôtel la ñuy jógee Saly di ñëw di indi ay tubaab yi ñuy def ak ñoom balade yeneen saa yi ñuy def ay pêche ak bifaak am na ñuy def bifaak waaw affaire pêche bi moom am na ñoo xam ne dem ci dëkk bi dañuy mbaal kobo ñi di mbaal sedd bu nawet jotee loolu la ñuy liggéey am na ñoo xam ne dañuy yóbbu ay tubaab ñuy def technique am ñoo xam ne dañ leen di defal comme def ay tour yooyu dem Bolom Falia Djifir ay dem yooyu di ñëw quoi ay affaire yooyu la ñuy def quoi affaire bi gaal yi campement ak Ndangaan ñoo koy liggéey waaw comme ni ñuy def daal mooy yóbbu tourisme ak bala ak kii napp waaye ñun ñii ñeneen ñi ñooy napp waaye ñun ñii duñu napp du ñuy def ay balade rek la ñuy def yóbbu ay tourisme loolu la ñuy liggéey waaw affaire kii gaalu clandestin yi ñooñu dafa am ñuy jógee côté Casamance ñuy ñëw ba ci fiir gars yi jàpp leen loolu lañu affaire bi demee. dégg naa sa biir wax nga ne pendant 35 ans yaa ngi fii nii di liggéey ci méthode liggéey bi tey boo ñu doon wax ci côté développement moo xam ci dëkk bi moo xam ci seen côté liggéey ndax am na ci un 100%. non comme doxoon na bu njëkk nag avant kii bi Covid bi di ñëw mu ngi doon dox bu baax ay année 90 boobu ci la ñuy commencé doon am ay groupe ay 100-200 personnes. muy dem di ñëw ba ay 2002 muy commencé di wàcc nag 2002 ba 2007 waaw mu commencé di wàcc ndànk waaw bi feebar bi ñëwee nag ci la liggéey bi xaw a arrêté noonu client sénégalais yi di ñëw di ñu liggéeyloo ñu ñëw di leen defal ay balade di defal ay pique-nique waaw ñoom daal ñoo ubbi affaire bi daal di dox sénégalais yi waaw vraiment ñu ngi leen di gërëm quoi ndax ñu ngi jàppale nañu torop ci suñu liggéey moo tax daal yéeguñu coono bi ci kii bi ci Covid bi waaw ñu doon liggéey ak ñoom ba yàlla def ba affaire tourisme bi delloosiwaat ñuy liggéey ak ñoom nag affaire bi dox torop tourisme yi itam commencé na di ñëwaat tuuti nii sénégalais yi nam chaque week-end ñu ngi ñëw di liggéeyloo sénégalais yi ak suñu gaal yi waaw ñu ngi leen di gërëm di leen sant waaw kontaan nañ ci ñoom torop yéen itam ñu ngi leen di ñaanal yàlla yokk xiiwal yi defal leen wér ak wérle ak gudd fan jërë ngeen jëf. laataa ñuy tàggoo jamono ji wala jamono jee jàll wàllum clandestin maanaam bari woon doole trop te rawatina nag dëkk yi nga xam te ne maanaam dëkku tefes la tey fii nii ci campement ndax amoon na fi ay gaal yoo xam ne dañ fi daan bàyyi ko di dem Espagne wala yu ni mel. non fii moom mosuma ko gis de wax dëgg gisuma ko duma ko doon gis de. fii moom dañ doon liggéey tourisme pêche daal loolu rek laa doon gis loolu rek laa doon gis quoi bu njëkk fii moom mosuma gis gaal bu jógee fii de clandestin de xanaa ñeneen ñi doon jógee foofu kan dem uti ay gaal fi ñu duggee ñeneen ñi dem ay côté Ndar yooyu waaye fii mosuma gis gaal bu jógee fii di dem clandestin mosul am fii mukk. waaw xam nga liggéey boo mën di gis aussi tamit maanaam nit ki waaw bëgg na ci développement. bëgg na ci aussi tamit ay jàppale tey yéen maanaam bu fekkonte ne bëgg ngeen ko leen jàppale ci côté gouvernement bi lan ngeen koy wax ci loo xam te war na leen cee mën a jàppale mu nekk seen jafe-jafe fii ci seen liggéey. ñun suñu jafe-jafe daal mooy kii bi daal yenn saa yi daal problème kii bi moom xam nga ne essence bi moom amul problème sax moom day dox suñu saa yi daal yeneen saa yi dañu dem ba liggéey bi daal day jékki-jékki rek arrêté loolu mooy suñu problème daal waaye essence yi moom vraiment suñu liggéey mu ngi dox bu baax essence yi moom liggéey baa ngi dox. jafe-jafe bi daal ci nawet bi lay doon foofu moom liggéey bi day arrêté yenn saa yi da ngay dem bi di napp sax pour li nga defee ndawal boo jàppee jën yu bari nga jaay dundal sa waa kër liggéey bi daal instant yi day na dox waaye bu demee ba nawet bi jege liggéey bi du dox instant yooyu foofu la daal problème bi di nekk.
nguur gi daal mu ngi ñuy jàppale itam ñun problème yi itam moteur yi waaw ñu jàppale ci affaire moteur yi waaw vraiment loolu itam suñu jafe-jafe la ci moteur yi yaa ñun ñi yàgg nañu demander ay moteur te mënaguñu am waaw problème daal ay moteur la baax na jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf mbokk yi jox leen dig daje beneen yoon ak ci beneen tefes jërë ngeen jëf